sama gars yi maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp sama gars yi lii benn vidéo may def la pour maanaam xam nga ni ñu koy waxee quoi mooy maanaam bu nit feebar dañ ko ñaanal dimbal xam nga man xam nga ni koy waxee noonu quoi ni ñu koy waxeeti quoi xam nga appel de détresse xaw ma appel xam nga ni ñu koy waxee noonu quoi mais dafa am loo xam ne tey man damay xool muy benn gaan bu feebar nekk Pikine Djiby Ama Baldé tu vois dama ko gis quoi mais waa ji bi ma ko gisee mu feebar est-ce que ma ay 3 ans affaire yooyu 4 ans 3 ans maa ngi gis si net bi quoi tu vois maa ngi koy gis si net bi boobu ba léegi quoi maa ngi saan léegi yeggal ma sa vidéo bi quoi ma gis ñu naan il a besoin juste de 5 millions sama gars yi 5 millions 5 millions 5 millions rek la soxla barke Rasulaay ma jëloon 2,5 milliards yooyu noonu yi ñu jox artistes yi man ma jox ko Djiby Ama Baldé boobu moo ma gënal Macky Sall mais yéen mais ñii mais renseignements généraux yi est-ce que ñu ngi renseigné mais un homme qui est cloué pendant 5 ans amul moyen yu mu fajoo nekk ci banlieue bi feebar bu yàgg ñaanu ma ko yàlla bu génnoon àdduna tey jii mbër yëpp daje fa bu génnoon àdduna tey jii Matar ba ñëw yuqul mais budget yi ngeen di jël di ko def su naka su loolu noonu wala xaalis bi ngeen jël di ko pasare di ko jox ay artistes yoo xam te ñoo waroon défendre peuple bi mais ñoom ñooy jëkk a jooy peuple bi tu vois donc man dama naan léegi man Sénégal ci ban Sénégal lañ ne ngir yàlla ak yonent bi bu fekk man de sama amoon 5 millions joxe naa ko barke alxuraan ko su ma ko amoon joxe naa ko 5 millions yoo xam ne mën naa ko joxe te du wàññi dara sama maam loolu manqué wul Sénégal waaye yéen ñi dem si ay soirée Wally Seck dafa may ay 5 millions wala ñu dem si ay Sidy Diop dafa may 5 millions wala ñu dem si ay tànn biir di may 5 millions fii c'est une vie qui est en jeu benn vie xam nga ne vie à travers une vie y a des vies kii maanaam bu dundee mën na ay centaines de milliers de personnes yu continuer di dund amul doole ay poids këram amuñu doole parce que nit ki bu feebaree bu demee ba yegg si ay internet ak yooyu rek mooy seen waa kër sonn nañ ndax fii tey buñ ku nekk boo sañoon say problème say gàlla nga koy gérer en secret quoi mais nga dem ba net bi ngay wax nii mara fa yegg ay nii mooy maanaam sës nga loolu ko def sës na gor ku ne bëggul loolu noonu nga tëdd mu nekk malade ñu war laa nëbb koo gis kenn ñu ne la jàng ci internet bi ay gars yi dimbali leen ko waaye waa ji Pikine la nekk waaye Djiby Ama Baldé dimbali leen ko jamono neexatul tu vois lii Ama Baldé kese mënu ko régler mais autorités yi nekk Pikine tamit jàpp leen ci mais le maire de Pikine looy jariñ le maire de Pikine looy jariñ 5 millions seen budget yi ngeen di jël di ko def si ay ñàkk fayda ak ay nawetaan ak ay affaire yu kii nii nawetaan amul ren mais budget boobu ngeen jël 5 millions dimbali ko ci Sénégal feebar yi ça court pas les rues tey ji boo demoon Pikine bu ñu ne kii feebaru garaaw mais war ngeen mën a recenser mu nekk ay 10 malades ngeen jëleen en charge may leen bourse ñu dem faju ji parce que ñoo leen fa teg boo leen di wër tey bëgg ay mairie kër yëpp ngeen di dugg donc kër yooyu bu ñu amee problème tey ji taxawu leen ngir yàlla waaye jàppal leen waa ji waaye 5 millions bëriwul waaye sama gars yi jàppal leen ko waaye sa waay li metti na trop waaye ku nekk da ngay xool sa bopp ku nekk ba sa papa tëddoon wala sa yaay tëdd nga bëgg ko faj mënoo ko faj wala sa frère nga bëgg ko faj mënoo ko faj nga dem ba ay caméra di ñëw di ko sàggi seen suturatul neexul kenn danaa s'appelle quoi si gars yi quoi bonne volonté yi ku ci mën a am dara rek nga dem nga jàppale ko quoi jàppal leen si waay sama gars yi bu fekkoon téléthon la sax ngeen jàppale ci quoi yi ngeen def ko ay télé sax moo gën parce que tey jii bu leen ko télé comme que gars yi léegi ñoom may bët la ñuy maye quoi tant que demoo télé ñu ne téléthon waa ni ñu ne waa may na kii may na 3 millions 4 millions caay jàppale na si comme que yow bu ñu woyee sëñ bi suñu woyee sëriñ bi bu ñu woyee sëriñ bi nga mayee 10 millions wala nga may kii woy sëriñ bi rek 11 millions te sëriñ boobu bu mu fi ñëwee tey ji pour dimbali jaam yee taxoon waaye bu fekkee yow bëgg nga sëriñ bi dimbali jaam bi nii loolu sëriñ bi na kontaan ci yow de moo gën tey nit wax si télé bi rek nga may ko 10 millions nga dem fekk jaamu taalibe sëñ bi wala jaamu sëñ bu am problème nga may ko 10 millions faj ko gëm naa ne sëñ bi fa lay gën a kontaan ci yow te dina sama taalibe bi tey ji mi ngi continuer guerre bi su fekkee ngeen baal moo ko fekkee dama la jege mi tudd Djiby Ama Baldé man aw ma contactam su ma ko amoon contact dama koy bind fii sama kii bi nii mais ngir yàlla rek képp ku mën a jàppale nga dem jàppale ko ngeen jàppale ko ngir yàlla c'est une vie en jeu quoi seen famille sonnoon trop te waa ji bu mu tëdd yàgg na trop te il est tellement malade quoi jàppaleen ko 5 millions bëriwul bàyyi fall 5 millions bëriwul quoi gars yi jàppaleen ci waaye sama gars yi ngeen baal ma de su fekkee damaa dugul sama yoon nekkoon ngir yàlla sama xol tooy ci loolu rek ngir yàlla